dal leen ak jàmm. am Khalifa am Barthélémy Dias indi Soham Wardini nag bu ñu xëyee gontoo ko tey ji nag moom la yéene kaay xëyee ubbil l'Observateur moo ngi faram fàcce ay simili yu néew naka ya ñu séq waxtaan lay ba ñu tekk ngir neenal ki nga xamante ni moo di Soham Wardini waaye soxna si ba léegi de nee na mairie ville bu Ndakaaru moom da koy daggaan Les Échos yéene kaay ne yeewi askan wi naka yeewi nañu Soham Wardini te yeew ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ngir Ndakaaru féewaloo ba naka juddu na waaye Wardini moo ngi waajal ab liste parallèle ngir rek défendre bilan am yéene kaay bi yokku ci ne jaraafile naka di Madiop Diop bu Grand Yoff Bala Samb point e Babacar Mbeng bu Hann Cheikh Gueye bu jëppal naka ñoom ñëpp nag la ñu tegaat ci kaw liste ya ngir seeni gox gii di Médina ak ko jiite di Bamba Fall la kenn xamul fu mu fare gisuñu ko dégguñu ko Sud Quotidien ne Barthélémy Dias mooy xalifa bu Ndakaaru kon fi mu ne nii sëgg bëri rek moo des Barthélémy Dias mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi ca Ndakaaru le mandat ca la xëy ak nataalu candidat yu ponkal yéene kaay bi ne ñoom ñëpp naka ñoo ngi jàmmarloo ak seenub ëllëg ndax ku ci laj rek doon naa ni ndox lu mu ci doon lu ne nag aw sasu rëy naka moo nekk seenub kanam laas ne tey ji naka la ñuy dàkkal dépôt liste yi waaye naka pëccoxoo dëgg moo am ca coalition Benno Bokk Yaakaar ca Fatick waa PS daanaka lu tolloo ko juróom benn commune samp nañu fa seenub liste toog di xaar Mame Boye Diao ne dina defi rek Abdoulaye Baldé ca Kolda ca département bu Mbour nag coalition Benno Bokk Yaakaar tas na fa tasar ngoy booti doomam Vox Populi ne fi mu ne nii kat Abdoulaye Diouf Sarr am na combat bu rëy ñeent ponkal ñoo ko séq war ko galgal war ko caxabal Barthélémy Dias bu Yewwi Askan Wi Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp Doudou Wade Wallu Sénégal ak Mame Mbaye Ndiaye yéene kaay bi ne combat bu nar a saf sàpp moo nar a am ngir rek gagné mairie bu Ndakaaru Le Quotidien ne léegi nag mot nañu ñeent ngir rek Ndakaaru ak Abdoulaye Diouf Sarr muy juróom waaye yéene kaay bi ne ci biir coalition Yewwi Askan Wi nag kudul Khalifa Sall ak Ousmane Sonko kenn amul ca dara ñoom ñaar képp dong nag ñoo jël la ca ëpp dem ak moom kon loolee moo tax Pastef bu Matam nar a tas ñasar ndax seenu ba coordinateur ba lañu ne daal daa war ay àndandooram ci jamono joojee naka ca kaw la ka guneek APR rek ñoo fa manifester la ñu xamle rek moo di bëgguñu ki nga xamante ni moo di Modou Ndiaye Rahma Mariama Sarr la ñuy laaj ñu laaj exclusif yéene kay mën nañu ca giije waaye naka Ousmane Sonko moo ngay ñàkk ay militant booy Sonko yi naka ñoo mabbu wutali Lat Diop yéene kay bi ne démissionné la ñu def ca Pastef rek dem ca APR fekki Lat Diop ca Kër Massar Pastef di fa diig nag kañu ca joxoñ baaraamu tuuma moo di Birame Souleye Diop Pastef niki démb naka jébal na boromam ña nga xamante ni ñoo ñàkk seenu bakkan ci l'accident boobee waaye ci ab naqar ak tiis wu rëy rëy Ousmane Sonko ma fa teewoon naka jafe woon na lool ngir mu yëkkati ay kàddu gannaaw bi nga xamante ni naqar ak tiis moo ko gënoon a gane si ñu yaakaaroon ne lu xeetoo ko mbas mi moom dootuñu ci wax waaye naka borom réew mi moo ci wax ne faaw rek nit ñi ñàkku ji ndax mënuñoo bàyyi ñàkk yi fii ak alal bu bari ba ñu ca def ba noppi nit ñi bañ a ñàkku te sax naka nay leer ku amul passe sanitaire di kayit woowee nga xamante ni mooy firnde ne ñàkku nga bu yeboo nga xamante ni dootoo dugg ci yenn ci bërëb yi du samay kàddu président moo ko dal dee yëkkati kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg